General TV nun gimida artis kengol hang na kamera fa. General TV nun gimida artis kengol hang na kamera fa. Ousmane Diom acca ñoo ñooy ancien gloire yi Tamsir Leran Tas Yakar ñoo nekk noonu ancien gloire yaa ngi noonu ndeysaan wax lambu mënoo ñàkk a wax ñi ancien gloire yaa ngi dugg lañ leen war a décorer Tamsir Leran Dof Tas Yakar Tamsir bu Leran ngayam foofu Tas Yakar Omar Sarr aca ay Tamsir Leran Tamsir bu Leran ngayam noonu Dof aca ndal be fambin moo nekk na le Tas Yakar aca loolu day neex aja ko ne ñoom cosaan ñoom fo pelalum ndal be fambin waaw lambu dembu la mun ta ñàkk a neex tout droit ci Général TV waaw aja Tas Yakar Tamsir Leran loolu day neex acca ko ne ñoom cosaan li mooy lambu dembo jëlal ma laar ya jëlal ma saru rabal ya jëlal sengoor jëlal béjéen jëlal petaw yi waaw ndal be fambin acca day neex acca waaw ñu ñëw ancien gloire yi Tamsir Leran Tas Yakar ndal be fambin fi lay xewee fi si Bul Jamme waaw Pape Toki Diom Linguère aca ñoo ñooy ancien gloire fi ci diwaanu Njombaatu ak li ko wër ñoom cosaan ñoom fo pelalum waaw en direct sur Général TV Tamsir Leran Omar Sarr Tas Yakar ndal be fambin waaw aca sama gaay en direct sur Général TV Tamsir Leran Omar Sarr Tas Yakar ndal be fambin fi lay xewee fi si Bul Jamme
mon defuna na terrain fane yena inwa boro gata numbas tegar ara promotor apaka jom yifu makom ak mado goma anul numbaro ngar to waro te kore anul tigar ka hanone ti jagu amos kendo nuno pirke numbaro jangat kon batu ikat pa nu ande ke sport ni xajale ya fata yi rek kon fati boga ay boga pap def leen ñu def fop kege mom wax dëgg di kontaan ak trop sax aca ko dafa ñëw den jogo ñeri waaw talibé tenna to borewen nen e fabin otanin tenna to borewen dero fallari e dero champion ko mag ndaw boo ci tolloo di ko def rek danañ ko rafetal xam ne le sport de chez nous la jégaani wuñu ko ñoo ko moom làmba ni noonu ndeysaan lu rafet nañu noonu ànd seeg suñu frère de laari mbay borom fóot borom sànq bi waaw ngeen def Omar Sarr tas yaakaar Omar Sarr a ngi doon tas yaakaar ñaaw Omar Sarr wala meñ na moom Omar Sarr ko saf lay def mo dara de alias Dof leeran yow soo paree ñaan naa la combat soo paree ñu maye ko Dof dese na jeexal waaw mi ko dëgg jàng na ali njogal c'est normal. Omar Sarr ndeysaan benn bal la dese waaye Dof Cade. dese na lu bëree bëri dof desewul dara ok tiga mosa trop a jaga buleran bi nga xamante ne ñoom ñoo e Ibou Ndiaye in way ngidmang ke fi'oona xeɗan rooga a xiif a paax amiin Allahu fi aar fe yaqino gar waas ñoom te o lewe andoona yee nuun we nun aar fe nuun o piir ke nu mbara ɗeet nu a pi'eɗen te fi'na nqel leek fek keenona me jege ka de mbi'erna me njom ne ndiiki a jega xalal ndaa nuun o piir ke nu respecter iran o ino naaga laya lay to roog a tax maak we ɓuuratee njom supporter ke a sonayo na nuuno to nu respecter inen parce que taxu ndeya ke a luqa ke nu luqwa mbaaxee o maak we waro luqoox kilo waaw mi yene nokidna ka kam sa may parce que ga am xooxes tirbi nana fop ɓuɗooxo anta kamene kam nga qoox den bilahi cosaan ino njegun o seereer defu nde fi'eeno nu mbasan o ke nu luqooxa ga'a nuun pir ke oxe moƴonga megin me ten moƴongo ɗax walay anda ke refna mbasa protein ke nu yera internet ngel ne jege ka fi'eenuma meek mais fituma génération fop nu ɗaxam mais rokona kam dene o leya Thank you.
isom na jam mu gisi do na men na tis roga safara in ci ino won ala ka ima ko fagar mu ci ina ngala fa ko dahare in mo fa na bon gar ngeno me ki xay in jalla na jall ton yon jofor so be tanga ya in jalla ke ci ambul jamme ni waga male ngor ke ke taxu go ngatambul jamme dafa ibu jaay mam amin baro ak sar ko sa jaay fa sam roga yirmi aso o xum rafna o xa ando naye fuude ga njom wara anda aso a xoyegel fidel da roga yirmi xare na jang ina de du faak i yon jofor muñra bo meke ibu jaay yasami mo bo faka Dakar yasam ku refna galam ko na atale roga wat min go daw Dakar ille ke ibu sena layna ken jego i yone ga yon de defatem in annaya ina budwa in idom atik ko ina i comprendre anen ya ma huna nyaaja o meke waga ande o mara afelatik ayubatik amaya kene da buge jahan ibu nyaare ko kino adone ka te yo indet adet bo i andate ilate o marsa da mu tourner on ibu nyaare to kena fela o yon fa xate bo mu geno hona no kanu den el là c'est un passage jégal o ha toro o kin moté donte o debe somba layti do e wasno ha écrit ne fokku meke entraîné te gu yaga fe are moni in fok menane Amadou Moni xeda roga xajin men ndax fatale du rek na nga lim ka fata mot na hu andona en bir refo jeg wa andona ye deno encadrer o respecter aden yam ino ide da xatem mu felna ini ndet na imbag iran yam an grâce à la rembay ten taxu imbadid meke imbadid la rembay ten taxu imbadid me xu refna men to geno ne xeda ko lena me yasam la rembay xu la rembay yasam roga xulendin la rembay musa sane ke maga Ibrahim ko lejebe la rembay musa sane ke maga Ibrahim ko lejebe la rembay musa sane ke maga Ibrahim ko lejebe la rembay musa sane ke maga Ibrahim ko lejebe General TV nun gimme the artist Kengolo hang na camera fa. General TV nun gimme the artist Kengolo hang na camera fa.